muhammadun min al ilahi bir rasul yatlubu yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. waa Khelcom xéewal ci seen taxawaay ci biir askan bi ngir loo xam ni seen itte la ci seen wàllu wér-gi-yaram tax na Khelcom xéewal ubbilaat leen place bu bees gannaaw bi seen adresse nekkee Mbàkke Bawol tableau caabi place bu bees bi nag moo ngi nekkee ca Touba Mbàkke Poulaye Baye Diop boo nee Khelcom xéewal nag di yeneen i leeral am nañ huile de baobab am nañ fenugrec am nañu itam grain bi am nañu itam poudre bi ci yow mi ko ittewoo garab bi ndoxositi yi nag am na ak hémorroïde ak Khelcom xéewal daal fii la xéewal yi fekk baax ngeen bàyyi ci xel bu baax bu ñëwee ba ñaari pëna jëlal yoon bi jëm syndicat bi Poulaye Baye Diop rek foo laajte place su Khelcom xéewal daañu la ko waram man DJ Mbaye normal daal Khelcom xéewal laay mën nga ko woo ci 77 90013 86 77 90013 86 nde dafa yaata manu gan onu doy ci ji jamono. mbokk yi gannaaw bu ñu sante sunu boroom julli ci yonentam ba sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nañu yàlla jéggal tomb bi ñuy fàttalante bokk yi tey nopp dafa dalooti jamono daa toll ci wax foo xam ne moom la mag ñi daan wax ne bu boroom kër di waxtaan ci am péncam nga xam ne moom pénc bi moom kër yu bari ci dëkk bi ñu naan diw de mi ngi toll fi wax neexe léegi fi wax neexe ci boroom kër mooy suy wax ba yàgg jigéen na ca tonet ne nangam ñu ne ko mu ne ko loolu nag mënoo koo xam ndax boobu ñëwagoo ci kër gi su ko ne waxee ñu ne ko boobu juddoogoo kon ku ko fekke woon lu mu ko neexee mën na ko waxe noonu moom rek moo fa nekkoon kon ginnaaw boobu soxna ñëwagu fi ba doom di am kon soxna mënu caa doon seere ndax ñëwagutoon waaye bu soxna ñëwagut it doom mënut a ñëw bu fekkee jaar na ci yoon bokk yi laaj nañ kenn ne ko diw ak yàlla koo ci gën a sopp mu ne gag na xamut ku mu ci gën a sopp tontu na kon moom diw la na jàkk ne moom la gën a sopp ci yàlla yàlla nu yàlla musal ci boobu pas-pas bokk yi cofeel gu jaam di am di ko jëmale ci suñu borom subhanahu wa taala mooy kenn du gën a dëgër ci tawfiq mu ci gën a dëgër waaye bu nit ki dee tënku ci ndigali suñu borom yi it cofeel gaa koy jiitu waaye way deng ci mbir kenn mënu la yëngal lu toll ne tafata ay nii cofeel gu nit ci am ci suñu borom moo ko koy may kon kuy dund nekk ci keppaar goo xam ne cofeel gu war a dox diggante jàmm bi ak yàlla nekku fa na seete geneen ker waaye loolu du ker bu nuroo keroog suba dong lay doon bu ne faa jàng léegi rek mu dem bàyyi ko fa waaye li wér si wër mooy cofeel suñu borom mooy keroog ngoon lu mu gën a yàgg muy gën di yaaw ba yàgg guddi far ñëw lëm moo tax làmmiñ dañ naan du lekk moroom ja te ñurul axakay waaye mën naa lekk boroom te fekk togguñ boroom sax ba muy ñëw bokk yi cofeel diggante jàmm bi ak boroomam kum ne ci moom nit ñi mën nañ ko xam day sawar lool ci jaamu yàlla te day neex ci moom di ci yekkante dara lu ci ne daf koy jox lam laaj ci waxtu lépp mu wóor la ne ni yow li nga mën a àtte xamu xolam lu ca nekk waaye lii suñu borom santaane moom neex na ko bi mu koy def ndax teewlu na ko tax na ko bàyyi ay yitteel kon ku cofeel suñu borom ne ci moom day sawar ci jaamu yàlla ndax jaamu yàlla day neex ci moom waaye it jaamu yàlla mooy doon wéttalam fépp te it day daal di mos su boobaa cafka gi nga xam ne moo nekk ci gëm yàlla dëgg-dëgg
te cafka gi ne ci gëm yàlla dara melu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax nee na ñett ngi nii yoo xam ne kum ne ci yow mos nga cafka gëm yàlla mooy yàlla akub yonentam dendale wuñ leen waaye ñoom la yàlla y dendale ci alquran atiu llaha wa atiu rasul yonent bi moo ne képp koo xam ne yàlla digganteem ak yàlla ak cofet da caa dox goo xam ne mu mutu ca boppam suñ koy tudd sax léegi tey nga gis ay rongoñam ba yàgg ñu tudd yonent bi nga gis ay rongoñam ak cofeel bu metti nee na kum na ci moom mos na cafka gëm yàlla te cafka la goo xam ne naan koy dolli aw mar la ku ko xas ba mos dutu ko bëgg a yàbbi waaye nag cofeel suñu diggante suñuy borom ki dàq ñaan ñëpp gën a xam ñëpp nu ñuy ñaane dàq koo jaamu mooy sallallahu alayhi wa sallam daane ko faral di ñaan naan yàlla na nga ma may ma di la gën a bëgg di gën a bëgg ku la bëgg bay bëgg koo xam ne dala bëgg ma bëggaale ko ci bëgg gi ma la bëgg te nga may it may bëgg lépp loo xam ne ku ko def dana la gën a jege asaluka xubbak wa xubba man yuhibbuk wa xubba amalin yuqarribuni ila xubbik waaye bokk yi ki dem ba naan yokkat na léegi ci doxale ak cofeel digganteem ak boroomam bay tànn keneen ci jaami suñu boroom bokk yi ku dul yàlla ab jaamam la lu mu baax baax yàllaa ko bindit kooku nga xam ne xolam yokkat na ndax lan nee naay la ko diw defal diw la mu koy def fu mu ko jële moo ne yàlla wéet naa ak moom foo xam ne diw fekkewu ko dana wéet ak moom it foo xam ne diw du ko fekk te nit ki nag ab xolam bi cofeel di nekk ku ko yàgg teral dana ko ca dugal waaye nag teraanga bi suñu borom jox nit ni moom mënu ko jox ba mu koy wottee cofeel ak suñu borom yàlla nu ci yàlla musal ndax cofeel suñu borom gi lu la nit terale ba nga di ko yéem ba sama xel di daj loola ci li suñu borom indi la ko jële wa ma bikum min ni'matin fa min allah da ko jaarale ci kooku rek moo tax ba nit ki ñëwee ci kër suñ bu mag bi di yoof ba dugg ci kees goo xam ne ñi fay dugg du bari mu dugg ci néeg ba fekk luñ fa denc mu ne ca coppet dugal ci jibaam sëriñ bi taxaw xool ko ba mu jël ba def ci jibaam mu taseeg moom mu bëgg ko faa delloo mu ne ko déedéet sa wërsëg da ngaa yàkkamti waaye boo ko laajoon ñu jox la ko xéewal yooyu suñu borom wax nag ne lu waay am lu tuuti la ca ak fu mu ko mën a jaarale ñëw nga am nga fu mu ko mën a jóge saa suñ xoolee gis ko xéewal yooyu daf ñoo tiim nekk ci wet gu nekk ci wet yi ñu seq nun moo xam guddi la wala bëccëg moo xam koo ko yëg ko wala mu feeñal ko waaye nag su dee li ñëw guddi su bëccëgee ba ca sant yàlla moo ko yàlla ñu xam wala mu wax ko ci kaw ñu dégg yomb naa la yàlla ndax yàlla rek moo am murut jeexal mooy joxe te loolu waaye mën a jox ba nga di ko yéem ba di ko wottee suñu borom yàlla ñu ci yàlla musal ñëw na ci kaw suuf indaaliwut dara dana fi jóge te du yóbbu dara kuy ñëw day banque ay loxoom lañu wax ñii for ay xale ñoo koy wax ñii for ñii rewle nañ li ci ëpp day banque loxo yi te soo ko tàllalee mu ne yoruma dara maa ngi nii suy demit bu fekkee ba mu fay bàyyi ko fekk aw nit bu fekkee nañ ko dañuy tàllalaat loxo ya mu ne nit ñi ne yorul dara mi ngi dem kon diggante boobu mënu fi am man-man boo xam ne day fàttaloo nit boroom diggante ak boroom ba mu di ko sopp di ko tànn ci bu ñu ko tànnaloo diggante kooku ak yàlla bokk yi biñ amagut yàlla moo fi nekkoon moo ñu amal kookee muy wax yëgutoon ne danañ am lu wér la léeg-léeg ñu ne diw xanaa yëgoo ne diw laa wéree di mu ne yëguma ko woon dara ump ci suñu borom
mën nag ko teg waaye suñu borom it moom képp la ak mayam sëmbërtalu si ñun ñëpp da képp kenn bëgg gën sa morom wa asbaga alaykum ni'amahu zahiratan wa batina ku ne yaa ngi yëg loo xam ne sa morom di yëg leneen te yëgoowu leen te xamu leen ne ki leen koy yëgloo kenn bis bu set it nit am lu mu foogutoon mën na koo foog ci nit dem mu ne ko nekku fi wala fekk nga ma joxe ko digaat waaye li yàlla joxe yàlla siitu ci naaj naag teel naag guddi na te wet gum lam mën na koo daj wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha waaye nag ana nit di toogee ba yàgg mu naan diw moo ko gënal yàlla moo ne yàlla de mooy yoor boo ko déggee mooy loo xam ne dañ la ko ne foo ko jox la ko te xamoo fu mu jógee te kàddu yooyu mu wax du ko xañ du te yàlla di ko jox te moom la muy def ko si néew jàpp ne tam koy séqal su ko defalatut du ko jox cër ba mu ko jox ba mu koy wottee suñu borom mën naa am bu ko téye rek dootu ko gis dañ koy téye bu ñëwee nit danay def fi barab di def ba fa mu ñëwee ñëpp xàmmee ko yóbbu ko fa mu bëgg a dem waaye loola dañ ko fayee rek ci li muy def buy bàyyi daal di gis pay gi léegi yàlla nag doxewut noonu nit mën na koo teg ci kawam lu nekk di ko yàq lu ne di ko joxañe lu ne waaye du teem di ko jox ñi muy joxe ñëpp ñi koy jàng kon boog ñi nga xam ne seenu sopp suñu borom dëggu na ci ñoom dara du leen jaral dara ndax xam nañ lu ne ci kaw suuf si suuf laay mujj soppaliku kon boog loo xam ne mi ngi ci kaw suuf ak nu mën a toll suuf lay mujj doon jërut weccee ak jëmmi suñu borom bi nga xam ne lu jàll moo ko jàll koo xam ne kii nag ak soppam suñu borom dëggu na ci moom day soppaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sopp am njàngaleem te teg ca tànkam loolu yomb na xam ndax yàlla moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jóg jëm si moom duy teggin kenn ku ne mën ngaa xam kilifa gum fonk waaye léeg-léeg bi téléphone xewee danaa ko nu may def ba gis ko donte xam na fa kilifa ga nekk naka koo xame waaye dugg ci kër kilifa ga rek ñaaj wutali fam nekk ku ko def ñu téye ko gannaaw ñu sa yeyoo boobu protocole bu rëy nag sekkantul ak suñu borom moo ne woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñëw naan la sopp naa suñu borom sopp naa ko xoolal nu mu def ak sam njàngale su fekkee daa sopp te xamagul nee ko tegal sa tànk fii ma ko teg soo ko teggiwut nii nga sopp suñu borom dana la geesu bis rek na la mën mii dama laa sopp sa affaire baax in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah wa yaghfir lakum dhunubakum moo tax diw la gën a sopp ci suñu borom léeg-léeg sax muy nax diw te diw mën na koo xam waaye baat yooyu moo neex ci moom rek loolu moo koy wutaleeg suñu borom amul luy neex ci moom ak naqari sopp na diw te bu ñëw fi diw rek lay waajtaayu dem ci diw bu fa jógee mel na melaatoon wérul waaye am na ñu naan sopp nañ suñu borom it sopp diw mu ne da nga ko dégg waaye sopp suñu borom mu ne am nañu ko tudd waaye yëguñu maanaam baat am na ñu tudd xajibullah waaye yëguñu ko waaye day gis ñu ko sopp sax naan man maay sopp diw te diw moom daa def jamono rek ba mu ñëwagul yàllaa ngi fi woon bii mu fi nekkee lu man yàllaa ko mënal bis day ñëw du man dara yàlla wéy ak manam gi bokk yi yàlla moo nu bind te fekk na ñi sopp ñëpp kenn yëgu ko ci day xëy bis rek ñu ne ko diw ga am na tuut tànk mu ne ban bis la kii laaj ban bis la nag bari lu mu ci xamul kon ñu ne ko bis sàngam la mu ne lu mu am góor la am jigéen la kooko it kon xamul gannaaw nag noonu lu umpalee bis ba te am nañu ko xam ñu dëkk ci kër gi mën nañu ko xam moom xamagu ko dañ koy wax góor la amam jigéen am nañu ko jëkk a xam
dana bari lool lu mu dul xam ci moom moom la suñu borom di wax ne wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'an wa jaala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun moo ne li nit di jëkk def bu gënee adduna kenn raxuti suñu borom muy day nan but rek ñu for ko defar ko ba ma ñu sa jaxasoog moom daal di koy jox wen mu daal di koy muuc ku koy xamal ndax kii mu dema dem ba mënal boppam ne moom laa soppoon moo ko xamal déedéet kii ku ko xamal moo ko xamaloon kooku rek subhanahu wa taala moo fi nekkoon démb ba mu yàgg mu bàyyil boppam ku ko xamal boo lekkee lu jàpp da nga war a bàyyi yàlla kenn rax ko ci moo ne ku toll foofu bu defee yaramu neen kenn du ko gis kenn du xool yaramu neen muy ab liir yàllaa ko woddu yàllaa ci yàlla loxo yàllaa ci nekk ñu bàyyee ko yàlla ba léegi si kenn du xool aw yaramam wala gis ko tekkiwu dara waaye bokk yi li gën a yomb ci xam ne suñu boroom du kenn te kenn du moom gis nga ngelaw lii nga xam ne moom la ñuy noyyi di ko jël di ko delloowaat di ci dund bala nga woon a xam ne suñu boroom du kenn kenn du moom ñu teg ko ci ay yoxo léegi tey bu dee teew bu jëm si la ci yow dañuy xeex yow fatt ko wala ñu indil facture boo xam doo ko mën a fay ñu dagg ko waaye ndox mii ñu jëfandikoo it junjoon nañ si kero ne ko ñu naan société bi nga xam ne moo yor ndox mi déedéet dañ naan société bi nga xam ne day root di jaay ndox yi mu doon dal biig am na ñoo xam ne xamuñ kañ la ko tàmbali te mën nga leen a sopp ba bëgg leen a xalaata wuutale ak suñu borom wuutal ko suñu borom ne moom laa gën a sopp ci yàlla waaye bi ndox yi dal yëgu xamul fu mu jóge xamul sow la jóge xamul penk la ndox mi jóge xamul yaata ndox la it ci loola mi ngi leen nañ fi suñu borom indahu mafatihu lgaybi la yaclamuha illa hu wa yaclamu ma fi lbarri walbaxar wa ma tasqutu min waraqatin illa yaclamuha wala xabatin fi zulumati al ard wala ratbin mooy ndox mi wala yaabis illa fi kitabin mubin waaye bokk yi facture di dégg loo bëgg a dégg ko bay dégg loo bëggut a dégg bu fekkoonte ne keneen moo yore kër googu di koy jaay am na lu nit di wax loo xam du bëgg keneen déggat ko kon day daal di coupé dégg googee du soo dégg dara waaye dara kenn raxut suñu borom moo ne gët yi ñuy xoole itam ren léeg-léeg nit ay gëtam naqari mu jaay ko lu muy xoole waaye day dem a dem ba yàgg dutu ko mën a gis lool kak ko joxoon moo ko nanguwaat wala ñu xool ba yàgg ñu ne mënatuñ ci dara moo ne léeg-léeg it nit gane wala adduna ñàkk a wax di liyaar doonte liyaar ci wax la nit mën na ko amum xel moom la ñuy wax ne lawla isharatu la fahima alximaaru kalaama waaye léeg-léeg nit di wax itam bu fekkoonte ne wax ci boppam du lu suñu borom téel boppam jox ko kenn am na lu nit di wax rek te la ñuy jaare coupé buum nga ko doon wax la duutu wax ndax saa boo waxee wax toj bi gën a rëy ci wax nag benn jiituwu ci ñu dendaleel la suñu borom subhanahu wa taala ne la kii ak suñu borom koo ci gën a bëgg mu tànn kenn ko du suñu borom waaye ay yox ci la bokk ay tànk ci la bokk moo leen cër yi yàlla jox nit nga xam ne man na koo toppandoo di ko wutal nit ki mu di ko jëfandikoo waaye ay gët bokku ci aw làmmiñ bokku ci ak dégg bokku ci yooyu moom li yàlla sédd nit ci yaramu nit ki boolewu ko ca kuy dégg ba yàgg mënut a dégg mu tëx dañ naan yàllaa ci des la seen soxna waxoon dem ci fajukaay yi newoon Dakar yu yàgg ya booba tubaab yaa ngi fi yóbbu fa kum yaakaar leen ca lool ña mën a wax ak moom di ay nit ñu ñëw ne ko soxna si kii yàllaa ci des mu ne leen ndeket seen jaagar ji dem ak dikki beeg ñàngal bi yëpp ndek yàlla képp ngeen yaakaar ni man njàng mu réy nga foofee saa bu demee ba amutul pexe amutul la ñuy soog a dem ci yàlla ndax yàlla dana ko nangu yàlla du fecc li dara
di duy ba yàgg mu tëye fees ñu ne yàllaa ci des mu feesal ko déedéet moom kay fu dara nekkut nga koy naan yaa fa ne mu fees ko dell waaye nag bokk yi lu njuumte rëy rëy wàññiku weesuut am na ci alxuraan ñu suñu borom nettali ne waxuñu di ko tànn def tànn keneen di ko bàyyee moom loolu lu yomb la ci ku ne yàlla moom amul far wala yi ñuy bañ ku ko askanale suñu borom ñu askanal ko yépp ne moom la waaye yàlla nee na woon ñooñu weesu ay wax waaye ay jëf suñ demee ba wëlbatikuwaat ne yàlla kat dañoo juumoon jéggal nu mu jéggal leen qul lillazina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf kon pas-pas bu tàmbalee yàqu la diw ak yàlla ku la gën a mu ne gag mooy xamut ku mu ciy tànn na ba noppi ndax daa defeen yàlla nekku fi diw fi nekk te bu tànn ne yàlla diw duuti ko jariñ la mu ko doon jariñ wala ña ko doon jariñ ngir diw ñoom ñëpp ñu àndi caaxaan duñ ko amal njariñ yàlla na nu yàlla dugal ci ñaanu yonent boobu mu doon ñaan sallallahu alayhi wa sallam naan yàlla nga ma may bis bu set ma dina gën a sopp di sopp bay gën a sopp ku la sopp di sopp coofeel gay dolli ko ci lépp loo xam ne ku ko def nga sopp ko yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina mangook Sénégal ku fi am siti baa ngay sëy di gaaw yegg wala nga am hémorroïde yow la neex waaye garab yu koy faj mi ngi ci réewum Sénégal ak Seydina Ousmane Sourang borom Xelkom xéewal nee naa xéewal foofu la fekk baax Xelkom xéewal. Xelkom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Xelkom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. gën di abonné tey partage vidéo yi tey